am na c'est que sa waaye fookal rek idi mais Macky Sall non te ñoom dañuy cof billahi ma gaay loolu dina nii di jàll day buub mu nga nii ñoom dañuy cof rek ci joxum doom janax yëfi janax rek ñu toppat benn doom ñaari doom moo tax loolu gañu opposition bi yëpp woote ne seetal leen ñu suñu avenir ëllëg fa lay mujj loolu waaw jarul dara nañu woote rek ñoom bu ñu def soobee yàlla ñu wax leen direct ci question yi waaw ku ci woote ñu wax la say question fay ki ndeysaan borom Thiès borom Thiès idée da nga wat ci idée waaw idée bul saalit moom itam idée nag man yow waxal sa problème waaw nee nañu xooloo ko ndax 2024 ngi laay war a sóol nañ ko wax lu leer nee na sëñ mën a xoolal na ko waaye 2024 nañ ko xoolal ba xam moom dina toog ci nguur gi wala du toog ci nguur gi moom Idrissa Seck idée di yow moom bii du lasam idée no bii du lasam day yéena ko jàmm idée man leen laa lay conseillé yow sa sarax leen la rek la may danga koo respecté wut waaw sa keroog yi ngay wat nga war a bàyyi mu sëq afro da ko am jëndal kii peñe mu liis mu yow na jóg afro ko daf sa dabala campagne billahi bu yeboo mu pir bu ne mais man sax ne li ngay def moo tax duñ la wóor nit ñi dañaa attanoo karaw doo atum réew waaw loolu la waaw il faut nga def karaw gu bëri sa woon Abdoulaye Wade waaw wala 2024 moom am nañ ci yaakaar moom am nañ ci yaakaar prix nee na bu natt am ngeen ma dem ci Iran Ndaw mu jàngal ma daara ja ma toog ca daara ja jaawul loolu ko yóbbu daara waa idi mi neexul allo aleykum asalaam primaire kooku yi di ñëw Ousmane Sonko nee na primaire yi di ñëw waaw ndax si kay soor mën nga koo gañe waaw Ousmane Sonko yow mujj ngaa tuuti kii di yow président nga doon ndax léegi député yi fële maire léegi ci maire non mun na ko am loolu moom bu soobee yàlla loolu waaw yow tamit calme gëm nañ la ba pare te yow foofu sax maire Ndakaar sax boo ko xëccoo war nga ko mën a mën nga ko am yow xale nga ba pare am nga kii pour 2024 waaw bu yeen gars yi ñooy yan gaa kuy ñëw fii pour kii bu génne Khalifa Sall ak Karim waaye ñoom li nga mën a doo booy ñuy booy doo ko ñàkkante ak ñoom waaw dëgg yàlla waaw baax na kii tamit man kii bëgguma lii de ma doon noonu dégg nga bu Khalifa Sall ñëwee est-ce que ñoom dinaa ko mën a ñàkkante ak ñoom xanaa du booy comme ñoom waaw waaye Khalifa Sall ak Karim lu ci seen yoon xam yow ñu ngi ci lungu see nag yooyu day ci leen président gëm sa bopp bugaan kay dañ koy yow bugaan ne tani kii bugaan ma ne mu ne bul topp sa xol bi bu la nit ñi motalu sax yow bul lijjanti loolu nee na grand kër ku fa taxawti nan dama am picc fii man dañ maa xosi su boobaa da nga xam ne lépp dëgg da ngay berdi waaw waaye bugaan déedéet bul mer déedéet grand kër loolu xamee woon nañu ko defal ba pare leen de nga lu baax ndax boo ko def kon rek xam ne ci télé bi lañ la ko xamee bul topp kenn bul lijjanti kenn lu baax rek lañ la xamee waaw def lu baax yow nekkal ci lu baax loolu rek sa maam dugaloon na kii grand kër sax expliqué ko waaw tamit mi sama maam sax dugaloon na ordonnance fii pour faju waaw waaw bugaan day mer sax naa defe ne sama maam gisuma ko ci hernie bi muy dugalal Macky Sall ne ko bu bëggee faj tànkam yu bon yooyu na dem ci docteur Samba Ndiaye yow bugaan mer di mooy wax bugaan mi moom nit waaye dem nañ ci docteur Samba Ndiaye Samba Ndiaye de allo waaleykum asalaam kuy bugaan Youssou Ndour Ndour maa jigéen Ndour waale moo way capacul waaw capacul jaanam wàcc na capacul ma di la way mbay jaanam wàcc na waaw nee na mën ngeen ko waaw mën nañ ko ñaar daa yàgg siiwul nag ndeysaan Ndour waaw loolu question la ndax moom pour 2024 waaw mu jàppale Macky Sall wala moom mu bàyyi dem ci télé bi nekk na continué mbalax mi ndax 5 ans bëriwut te Macky Sall moom xam nga ne tàggoon na pare Youssou voilà waaw baax nee na bul jàppale Macky Sall bul jël télé bi dama ca mbalax man la xamee nekk lim campagne nga defal sa mbind xaalis bi ñu ko fay ci campagne xaalis bi wax na ci doole ay ndënd nga gën a fóor ndënd yi waaw nee na xaalis bi fay nga jox may gerte mu ne laay daru bay kay gën a fóoral ndënd yi ngeen gën a jaxal dellu bersi loolu lañ la yëgal fëtee waaye xam nga day daal dama ne fëtee Ndour mi moom itam conseil lañ lay jox yaa xam mbada seli mbada foofu jamtum kay jamtum El Hadj Ndiaye 2S borom 2S borom 2S waaw mais nag su ma soññ El Hadj nga continuer fële quoi nga gën a dimbali Père Bécaye ngeen yokk benn temps mbaaji moo tax nee na ndax 2024 mu jàppale Macky Sall rek booy Bécaye jugal leen ba de nga ne lan muy ko Bécaye jóg fa bu yàgg Bécaye ñëw du 2S de dégg nee na ma xaalaa ko xaalaa toog mais Bécaye bay waaw Bécaye jógee dafa ma ne jàppal ci télé bi nga xam Amadou Mbaye dégg nga campagne yi jeex na ci yéen teg waaw jàppal télé bi moo gën a wóoru yu suñu wóoru ngi nii conseil nañ ko mu dem ca mbalax ma waaw 2024 lay tardé boo yee fi ne waaw ba pare ay bugaan ak i waaw Sonko ñooñu fi ne day métti waaw na dem ci télé bi
ah ndeysaan d'accord loolu bu ko yëg ko. nee na xanaa xamoo li cool yi bari Idrissa Seck laa woteel. ñëw loolu. waaye wala jaay bi. nee na ma campagne dama topp nit ñi di dox nii rek di dox rek. Macky Sall bu toogee ci ginnaawam laay féete bañ caméra gis ma. waaw gis nañ mais li ñu métti boo duggee ci urne yi. Idrissa Seck laa ko dugal mboq bi. Clémentine bi. nee na Bougane xam na ma kam. waaw réew mi 2024 ñoom ñoo koy yor. waaw yow. ngeen bëgguma lekkaloo jonni du ma ko def. waaye yow